bakay gis nga ko nonu moy lu am solo ñu daldi invité wol kok nga xamne moy Babacar Sonko neena len bi moy ñaar yeen muy dal fi ci kër gi señu Kom TV tay nak mu daldi woné nak bopam neena yag na woné bopam way tay dafa gëna woné bopam nak ndax neena nu tungu ne du tew ñuy natal ñun dañu tok ak mom ci tabal je gis ngeen ko nonu ñu gis kirama man xawma ko mu jommal way man jommal na ma parce que amna lo xamne boko mënu sama mënu ko bu ko nit defé war nga ko ne eskay kon dama ne ko eskay Babacar Sonko ñuy gis ni parfois da ngay dem ci yenn serigne ci ñu lay laaj say karaw wala ñu lay laaj sa karaw fep fu karaw sax ñu ne la indi ci touti dag say bewu tank ak say bewu loxo nga yob ko ya xam soxla bo meuna am parce que ñun jigeen ñi la prépare lay wax en général ñun lay dal ci suñu parti intime lay doon wala sax suñu borom kër est ce que lolu ding koy faral di def waaw lolu dinañ ko def ci benn côté mais amna ci benn côté bo xam duñ ko def moy lepp lo gis manam nit diko def di ci bolé nit mënu ko def ngir manam jël koko bolé koko bopam wala manam ngir jël koko not ko utiliser ko lolu mëna nek mais ci lolu dafa doon lo xamni yef ciosan lolu xam mag ni dañ ko daan def jël sa karaw jël say karaw wé bolé ko ak ka nga soxla mom mu jël lola parce que nit ki mom karaw bopam utiliser mom soxla ko mais yow bu fekkene andil nga ko lolu mu soxla la da ngay fexé yow nga jël sa lolu say boss mom jël bolé ko bossam am ay yo xamne koy bind ak affaire bi nga xam mom lañuy wax moy na ci geej xor ak ñapantane mom lañuy jël am ay yu bind bolé ko mom lak ko suñ ko laké légui loolu lañuy jël def ko ci lek wala lu muy naan lo xamne koy defal partant moy bi may ni dekk ba kay bu ko defé légui mom lay yoyep lañuy jël bolé lak do ko ci jëlol am ay yo bind say so paré loolu poudre bo ngay jël def ko ci ki bi ci safara bi fexé loolu manam mu dem ci mom loolu moy mom ngay dégg ñaanal nopp fanan léegi loolu dafa am yoo xam ne noob lay doon yoo xam ne war a fanaan su fanaanee rek nit ki bu ko naanee mën naa génnaat na waliyaasu billahi yàlla ci yàlla mu cër bu fekkee ne maanaam fanaanu nit ki bu fekkee ne naan na ko as tuut bu duggee ci gémmiñam dara du ko dindi moo ra nga di gis ni topp ni rek te koo bax loolu day faral di am maanaam boole moo ko tax a jóg saa yu ko laajee nit boole la boole moo ko tax a jóg léegi nag risque bi mooy nit ki mën na ko indi pour ñu boole ko ak borom këram faf sëriñ ba boole ko ak boppam boole ko ak boppam loolu day faral di am waaw parce que tey jii buñ la koy laaj dañ la koy laaj sa bos ak bosam mais kenn waru laa laaj moom bosam moom kese déedéet dañ lay laaj sa bos ak bosam mën ko andi sa bos ak bosam sax mu xam ni bii mooy sa bos bi mooy bi mu jël bosu koy écarté ko jël bosam remplacé fa liggéey la mi liggéey def ko mais loolu moom ñun taxuñoo jóg mais daal danger bi loolu la waaw nit ki daal mën nga ko jàpp wala nga boole ko borom këram sans autant ngay soxla dara wala nga ko jox mu lekk wala nga ko jox mu naan loolu moom mën pour mu leer waaw kay ñu daal di dugg aussi ci li nga xam ne mooy xaatim parce que gis na ñu nen yi dañ koy xaatim ak yeneen ak yeneen da ngay ñëw ñu le mën naa la xaatim diw xaatim boobu fan la teku waaw xam nga wàllu xaatim moom boo koy wax dafa doon loo xam ni maanaam lu ñu war a jàng la ndax boo waxalee xaatim dafa am juróom ñeenti kër mooy musalas dañu wax ni bi muy wàcc maanaam croix la wàccaale maanaam mooy croix bi nga xam ni maanaam insa defoo daajoon nañ ko ca mooy croix boobu léegi croix ba boo ko xoolee da doon juróom benn kër xam naa yow loolu doo ko xam waaye juróom benn kër yooyu day am juróom benn xuróof yoo xam ne da ci nekk mooy alif ak jim ak halkubeer ak rasine ak tatank mooy ajahasatun léegi ajahasatun boobu boo ko xoolee foofu moo tax dara du hasard ajahasatun boobu boo ko xoolee da doon wutukaayu alal croix boobu dafa am yoon boo xam ne ko ci liggéey am na sondel yoo xam ni sondel pascal lañ koy wax yoo xam ni sondel yu ruus yi nga xam ne day am croix boo xam ne da ciy nekk sondel yooyu lay àndal bu ko defee boo koy liggéey moom ngay taal di liggéey affaire pour alal kuro léegi loolu boo ko dëppee ajahasatun boobu boo ko dëppee jël tatank bi wàcc ba ci alif ki kooku day taxawee loo xam ne iblis da ciy feeñ iblis ku ne xam na ni mooy cheytaan yi bu ko defee moom ngay woo pour mu yëkkati alal ji pour jox la ko loolu day faral di am ci xaatim léegi nag loola ci la xazaar yi ñëw daal di jël xaatim mottaliku muy juróom ñeenti kër mooy moom lay wooyee musalas xawaatima musalas moom mën na lu ne waaye day laaj nit ki da nga koy tarbiya ndax dafa am première kër gi dafa am nu muy demee deuxième kër gi bu ci nekk am na lu mu composé première kër gi day composé course yu deuxième kër gi day tombeenteeg naar yu troisième kër gi day tombeenteeg xalam quatrième kër gi day tombeenteeg trois bi cinquième kër gi day tombeenteeg kurbu sixième kër gi day tombanteeg hawaa yu septième kër gi day tombanteeg lawxol mahfos huitième kër gi day tombanteeg maa yu neuvième kër gi day tombanteeg aras léegi bu ci nekk am na lu mu tombanteel bu ci nekk am na lu muy def mara loolu pour nga liggéey ko faaw nga xam ko baax yooyu yëpp jàng nañ ko te xam nañ ko bu baax a baax kon xaatim lu dëggu la xaatim lu wér la lu dëggu la wax nañ ni sëñ tubaa sax xaatim rasul wax nañ ni këram am na këram goo xam ne musalas la ko defoon bis bu nekk day liggéey course yu
bi mu ñu duggé nar yi bo liggé nar yu parce do ma adama ñenti tawé xalé ni dafa ñu wax yalla leen bin ci souf ñi seen rawhan souf lay ñi seen rawhan gelaw la ñi seen rawhan ki la ndox la ñi seen rawhan safara la ñent ñent yoy dafa am waaw légui yoy nak dañ commande dafa communiquer ak al mom lu ñoom moy li ñu wax horoscope parce que fam juroom ñaari bidiw yo xam ñoy taxaw ci bis bi moy dimanche ba samedi dimanche samedi day genn lundi xamar day genn ku ba ca samedi ga joxal genn légui yoy nak day laaj manam yaatal dal dama xaw xat mënu ñuko décortiquer lepp mais est-ce que parce que parfois aussi ñu déko ci jaaro wala ci lam yow khatib souleyman ngay wax khatib souleyman mom fa am juroom ñaari jinné ak juroom ñaari xodam juroom ñaari jinné bis bu nek amna jinné bo wara genn mom la lay wax sank moy bis yi heure yi nga xamne mag ñu dañ ko don téré ba nga xol dimanche jinné ji wax mashab day genn nga xol lundi jinné ji wax muratat day genn mercredi ahmar moy genn ba ca ahmar samhoros burhan maymuna abiyat ba ca abiyat abiyat moy genn samedi lay bu ci nek dafa am bo xamne day genn bo soxla bis bu bo fekke ne tarbiyé ngoko tok juroom ñaari fane liggéeku bo mu ñew ku ci nek boy lo lepp lo ci bëgg def mu nga ko def bis bu jot amna jinné ju genn dina yoy ngay wo mu fajar la sa aaj nga def ko ni koy defal waye yoy nak day doon liggéey yo xamne day communiquer ak direct ndax yoy yeb day laal boroxo te boroxo ko xam xam ni yoy yeb day dem ci direct wa okay mu doon lu am solo ñu daal di invité won koku nga xamne moy Babacar Sonko defenaani lepp leer na lu bare bare leer na comme limuy wax rek li doof ci nak bi xajul ci tin li donc moy lu am solo xamna na duñu yem ak mom fi da ñu dem nak fi nga xamne moy ci all bi gëna yaatal bu baaxa baaxa baax Babacar dina gëna indi lepp inshallah fi ci Senu Com TV yaatal bu baaxa baax ndax neena sama mbokk jigeen ñi nak ñun mom li ñi dal lu bari duñu xam sax lu koy indi waye ku deglu Babacar Sonko di nga xamne amna ci danger yo xamne ñun mën nañ ci muccu parce que bu ne solo gatt defena ni legi nak day actualité sa cër ci biti day actualité sanni say linge wala lenen sax slip sax parfois nga gis ñu ko ko sanni ay soutien yoy yeb dafa nek ci partie intime parce que loy solo ay ak xey rek daal di dindi def ci mbalit ni doguma la comme tay ji fas yi ngay gis di gis fas yo xamni dañ koy fas da na nan dama wutal ma morso mbalit day morso mbalit bobu soko fasé jinné ji day communiquer ak lool day dëkk ci lool bu ko défé légui lool ngeen nga fas ko dem am noko def man ki nga fas diko yek ki nga xamni mom momon affaire bobu tamit diko yek mo do yoy am solo mag ni sen lepp dañ ko dan gasul ba ci karaw han karaw bo woto lepp dañ koy gasul karaw fene ni rek amna luñ ci jël def la def ko ci légui même pas 30 minutes nga dof la ilaha illallah wallahi azim amna lo ci def légui jox ko mbam mu nan ko légui même pas 30 minutes borom do fa nek yoy man lay bay mo do mag ni sen lepp dañ ko dan jël gasul da ngay ñaanal bu ko picci jëlé naaw ak yoy karaw mais amna luñ ci def légui nit ko dof Babacar est ce que dina naaw tel nit wala fofu lay tejé ba man liggéey bon moy yoy yi ngay wax yeb liggéey bon man liggéey bon duma ko def xam nañ ko mën nañ ko def liggéey bu bon la waaw nawtal parce que tay da ngay ko xam da ngay dëkk ak mom kër légui ki ni nawtal est ce que man nga ko andi waaw ki ni nawtal koko mom xamatu dara parce que ki nawtal ak ki gëlem ñoyam ki nga xam nit mën na ñew sa daara yow wala mu ñew ci kër wala mu ñew ci télé bi tay ji dootul xam mu ñew bu fi dootul xam di kër gi fan la muy wëndeel fi du xam sax fan la jëm koko mom mën ta andil bopam dara mais ay mbokam ñokay xol xamni ki antal sogom ñu jog dem defal ko li ngoy defal mais parce que parfois di nga gis ko xam dañ ko natal ñuy wër ko xamni mën na ko indi xamuñu ban dekk la nek xamuñu fu mu nek est ce que yow lolu yow ti es capable nga liggéey ci ba nit ki ñëwaat ci ay mbokam rek bu yagut yalla xam nako ma du sax bon na wax 2 mois normalement bu yagut bima defé rek ma def ko ñaari fa lañ tok di gëj ñëwaat inshallah wallahi azim dal na sax bu yagut sama koñ bima dekk dal na rek bu yagut kon dal yow do nawtal kenn way ku ñu nawtal ci katunu yalla mën nga ko liggéey ko bon dal do ko def mom lu bax rek lañuy def ci fa lañu fasiyene def nak inshallah ku lek lu bon aussi mën nga fexé ba lolu genn ci mom lek ko def legi mu dañ legi bu don ay at la mën nañ ko dindi legi ci sage inshallah muy lu am solo wa ko ñuy dal di joxu Babacar Sonko rendez-vous très prochainement inshallah lolu lu am solo la indi na fi lu am solo defé na ni ñepp dinañ ci jarignu jere ngeen jëf mbokk yi ba benen yoon inshallah jere jëf Babacar